képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey baal xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk te bu doon ñettu xaaj ñaari xaaj ya moom daanaka rek wan nanu gannaaw te sunu boroom moo ñu santoon ne weer wi fu mu leen fekkati ci àdduna ngeen di dund bu sartee dajee ci yéen na ngeen ko woor nag lu yomb la am na ñuy woor te xamuñu ne dañuy woor jamono boo xamante ni nit ki lekkut naanut rek daa woor lekk ak naan loolu sax bàyyi may dañ koy def dañ toog diggante boo xam dañ naan ngamm duñ lekk duñ naan ndax ñoo nit ñi ñoo war a nuroo koor waaw wala déedéet nit ni muy woore mooy day muñ lekk ak naan ak mbooleem luy bànneex ci bëccëg bi bu guddee mu dundal guddi ga bañ koo nelaw ne xamaar ba bët set moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne bilaal qum yaa bilaalu fa arixna bis salaa bokk yi koor julli daf caa bokk julli bëccëg yi waxaale wuñ ko saa boo déggee ñuy wax naan nangam ku ko def da nga ca am nangam farata taxut ñuy wax farata moom lu gàllu ci nit la loo xam ne feeg mi ngi noyyi day naan ñoŋ kos ci kawam du ko wàcc mukk li feeg mi ngi dund te ànd akum xelam te ànd akuk wér waaye koor daf caa bokk di julli guddi jaamukatu yàlla yu jëkk ya nag yu mag ya te tegoon seen sàkk ci taqwallah te taqwallah yi weesu wut jëm fa sunu borom joxañ wan gannaaw fam tere ci pas-pas ci wax ak ci jëf ñun ñëpp buñ koy wut yàlla nañu fekk mi doon dëgg-dëgg jullit yu tegoon seen tànk ci taqwallah gaa yi dëgg dem nañ ba wax ne bànneex bi nekk ci ak jaamu yàlla duhul ne ñi jaamu yàlla yépp ñoo koy yëgandoo du koy soko tàmbali rek ñàppet rek mu tàmbalee neex ci moom na muy neexee déedéet waaye fa nit di jaar am ko ba ca jiitu mooy nangu jëfe ndigal li ñaareel bi jëfe ko nañ ko digale waaye bànneex ba dëgg mi ngi tàmbalee juddu su fekkee yàlla daal moo tax ma di ko def ak daan ba kanam ndax def cee bari yoo xam daa mel ni lu metti lool te yomb lool ci bu ko nit ki bëggee def saa su nañu fàttali ne nit a ngi toggoo ci jëmmam ci loo xam ne yi yàlla santaane ko gën a noppale fuuf moo ko ëpp ak pay moo ko ëpp mucc ëllëg yàlla nañu ci yàlla dimbali moo tax julli ci koor gi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne sama xel mu dal ak sama mbégte goo xam ne dama koy yëg saa su nekk kañ laa koy tàmbali yëg mooy suma waajee jëm ci julli te lam yoroon lu muy joxe la julli di la ko doon jox nit ñi la ko doon jox képp koo xam ne dangaa topp ci mbooram di xool fu mu tegoon tànkam ak nu mu waxoon ci nangam nu mu defoon ci nangam faw mu jéem a melowoo melokaan yooyu junj nañ ko fàttali nañ ko am na ci ñoo xam ne jamono ji ñu toll teluñu ko ndax lan gëmmuñu benn bët ci guddi gi ana lu tee ñu gëmmu bët xadara bu tas ñu dem ci beneen xadara bu tas rek ba waa xadara ba di bëgg a découragé ku ne di wax waxi yewiku mu seet feneen foo xam ne ñoom ña ngay soog a làng loolu nag bokk yi bu dee xadara boo xam ne lañ fay waxtaanee baax na jëwuñu fa rambaajuñu fa yàquñ fa deru kenn fu mat di dem la waaye nag guddi koor it julli daf caa bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw guddi
sayyidatu Aïsa nee na daana taxaw guddi ba tànk yi neew yi lu ko waral mooy bu xasee ba tàmbalee julli duutul yëg coono yaram duutu ko yëg ndax kii julli lii gone yi di wax connexion bi dox digganteem ak boromam dara doxu fa day mel ne ku ne ko jàkk noonu ñu koy misaale naan kuy julli bu taxawee danaan jàkk fa muy sujjóot yàlla rek te sujjóot yàlla daal lañ gis kuñ koy defal ci kaw suuf nii julli di sujjóot yàlla daal moo tax daana taxaw ba tànkam yi am ay neew yim niroole ak ñun ndax taxawaay yu metti mu ne ko xanaa lii suñu boroom wax ne inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutima nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza moom noo def ak loolu mu ne ko loolu lépp ni mu ko waxee ne la koy defee waaye ndax defal naa ko lu ko jar lii may def dama ko ciy sant moo tax ña toppoon mbooram ba àgg foo xam ne saa bu ñuy waxtaane gaaye boole leen ca toppuñu woon ay xadara rek toppuñu woon seen ndeyjoor rek ndax ku topp ndeyjooram doonte topp ndeyjoor ci koor la bokk mooy lekk suñu borom mi ngi wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimu siyaama ila lleyl waaye nag topp ndeyjoor bi ba regg ana ku koy gunge di ko wétti gëmmentu saa bu xasee ba na yoxoo si barab bala mu fa jóge tëral kooka kon boog ñu fàttali ne di dem ci jàkka yi nga xam ne dañuy nekk ba ñëpp goow ñoom ñu jóg ci wut tuyaabay koor la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadaana taxaw temm dundal bëccëg yi dundal guddi yi imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi ñooñu la suñu borom di wax ne dem nañoo dem ba àgg ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal guddi rawati weeru koor seen wet yii di wetug ndeyjoor wala càmmooy dem nañ ba lal ba fàtte leen seeni lal fàttente na ak seen weti ndeyjoor wala wetug càmmooy ndax lan duñ ca tëdd mukk guddi buñ ñee ñoon lal bi tàmbalee yàkkawuli ko wetug ndeyjoor bu mu tëddee wala wetug càmmooy ñu ne fojjat dem waaj fas yéene taxaw ba leen ngëmmentu di taf te tajaafa junubuhum nee na nag ñooña la leen ci yàlla di faye raw na am xel ka daan wax ka daan def bu siñ bu mag bi waxee ba noppi mu ne mbakke loolu raw na am xel suñu boroom nee na ki nga xam ne bu nit ñay nelaw rawatee weeru koor mu ne fojjat jóg ba wetam ya xamatut lal ba ab nooyam wala ak dëgëram la ko ci yàlla nar a faye raw na am xel mu mel ne nag luñ xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj ya jàll kon day mel ne bu dee ñetti fukki fan la ñaari fukki fan ya moom dëddu nañu ba noppi mu des fukki fan yi nga xam ne ñu bare ci la ñuy dàkk guddik laylatul qadr bi suñu borom wax ne jaamu ca yàlla moo gën ëpp yool jaamu yàlla junni weer yoo xam ne laylatul qadr nekku ca laylatul qadri xayrun min alfi shahr genn guddi nag cim at lu yomb muñ la waaye seytaane mooy koo xam ne kii mag nee na woon saa bu nit ki bëggee jóg def lu baax seytaane ci bët lay nekk digganteem ak jaam bi waaye saa bu jógee bëgg a def lu baax mu weddi dana ko ne lii jaru ko fi lu ko fi jar lu fi jar bii coono ñaareel bi yow dong gënoo kenn waay gënoo fi kenn bay toggoo coono yi ngay togg bu ko téyee ba tëkku ba tàmbalee def mu ne ko woo wan ko nit ñi bokk del wax ca kaw nit ñi xam ne yow kuy julli guddi nga wala bul fay lamp ba nit ñi naan diw de lamp bi day fanaanee tàkk soo ko téyee di fay lamp bi di wax ndànk mu ne boo gaawal ndax léegi tey xadd jot wala sax mu def ci xeli nit ñi charul waswaas léeg-léeg mu def ci xeli nit ñi ñuy téléphoné waxtu yoo xam ne yi kenn du ko woon it waaye léeg-léeg mu am ca koo xam ne kii moom day mel ne day jar dindi bàyyi julli gi mara déew si loolu lépp liggéey seytaane la dana ko ci tayalloo dana ko waneloo nit ñi dana ko yàkkamtiloo dana
ko bàyyi ba bët setit mu di ko gëmmantloo muy rajaxu nii mel ni kuy nelaw ñu ne ko waaw lii lum doon bu yàggee ba yàgg mu ne man kat day def ñetti waxtu saa bu jotee rek duutuma laal lan daal di cay teg ñaar fukki isib teg ca doll bu mel nangam tollu ca nangam teg ca nangam teg ca nangam ñu door a salaatu bu salaatu it yàqalu ma dara ci waqf bi nga xam ne dama koy def diggante salaatu ak julli gi bu mu jullee ba nag yi duutuma nelaw waaye léegi su boobaa ana ko tax su boobaa ka tax nag yàlla da koy bàyyeek moom te du am lu mu ko fayee moo tax bu kenn yaacaaral ci fukki fan yu mujj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dàkk leen ci laylatul qadr am na bis mu ne yàlla xamal na ko ba ñëpp dikk mu ne wax dëgg yàlla fàtte naa ko nag nit ka dikk mu ne fàtte na ko waaye loola mooy lan kenn ku ci nekk rek na jàpp ne guddi gii nga xam ne ci lañ jëm muy ñaar fukkeelu guddi ak benn ñenn ñi ñaar fukkeelu guddi ak ñaar nañ tàmbali guddi gu nekk ñu tàpp ne tey jii laylatul qadr dana ca amee lañ digg ci laylatul qadr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nee ko dàkk ci guddi yu tool yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na guddi gu nekk ci guddi yu mujj yooyu ñuy dàkk laylatul qadr yàlla dana ca goreel jaam ñu bari ci sawara yàlla nañu ci yàlla boole. kon boog buñ fàttalikoo ne gaa yu baax ya buñ masaan di laq-laqi ba jàpp ne génn àdduna rek moo des wéré di gi leen dal waññiku yaakaaruñ ko ci la leen di metti du alal duñ fiy bàyyi la leen daan metti du njaboot guñ fi la leen di metti mooy koor yi nar a ñëw ci kanam ak xaj makk yi nar a ñëw ci kanam te duñ ko fekke te lañ ca jot a fekk def nañ ca lañ man loola moo leen daan metti lool waaye bokk na ci leen daan gën a metti njël yi ñu daan jóg yuq jàpp ci ndox mu sedd mi taxaw ci róom bu sedd guy ànd ak fel duñ fatamtu duñ dàq ay fel duñ fatamtu duñ yëngutu nañ ko doon defee lañ koy defee ndax saa bu duggee julli connexion bi dox seen diggante seen borom da leen di fàtte loolu lépp nam daan fàtte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànkam yooyu nga xam ne da daan neew yi waaw ana ñun ñi nga xam ne nag ku ci nekk mën naa yëkkati ab tànk sànni ab loxo sëgg siggi nam ko soobe ñun am na la doon suñu mbir ci ñii dama ko néew ci jullikaay yi léegi ba muy soo ko tàmbali ñaar ñetti fan ba juróomi fan foofu ma san dem day fees dell waaye fi mu toll nii ci biir sàpp yi mën ngay dawal sa oto ci biir sàpp si ndax lan ay benn ñooy ñëw te buñ ña cay ñëw ak néew dañuy julli ñaari rakkaa toog ña ca des wéy ña ca des nag bu ñu wéyee wéy nañ ba noppi rek kenn dut leen dab wala ñu bàyyi ba mu des ñaar ñuy waxtaan di xal-xali ba mu des ñaar ñu jóg naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax te waxtu dem na woo xam ne du ñëwaat te dañ koy soxla lool ëllëg kon kenn ku ci nekk war naa xool manam gi lu mu ci defagun bala ñu koo taxawal naa ko sa man démb ga loo ca defoon am na it ci fukki fan yi àtte génne mu dum koor moom itam kenn ku ci nekk bu àggee ca fa mu dëkk ne laaj waroom xam-xam ya ba xam kañ la koy génne ak bu koy génne nu muy demee yàlla nu yàlla dafa dégg ak topp te may nu nu àggale koor gi ci jàmm akuk tal te yàlla nangul nu sun koori bëccëg ak rakkaa yañ cey taxawee guddi mu néew mu bari lañ cay ñaan yàlla na ko yàlla nangu lañ ca jote jëf yàlla na ko suñu borom nangu te it yàlla nañu defal mujj gu rafet ndax nit liggéey na ba mu des tuuti lépp rafet mu geesu rek mu yàqu yàlla nañu ci yàlla musal sëñ bu mag bi nee na nit ki dana jaamu yàlla di jaamu yàlla ba benn bis mu geesu ko rek mu mel ne pënd buñ jëri wa rubbama ibadatin kasira xad afsadata lahdatun xaqira genn góor a ngi nii koo xam ne yi ñuy wax yépp daf caa tënku woon bu koor gi ñëwee kenn daqu ko woor cër yépp day woor ba ngoon jot mu fanaanee taxaw ba yàgg seytaane di ko fexeel nam koy fexeele ci nit ñi la koy jaar néew na nit gis seytaane muy dox di dem nit ñi dañ ko foog rek ndax day def bu ñuy ubbi jàkka ji ci guddi gi dañ ko fay fekk mu toog di nekk bala ñoo tëj dañ koy néeg lu yàgg mu door a noppi la muy def
bis nag ñu yabal seytaan yabal yàlla seytaane yabal nit ci moom mu ne ko waa jàkka ji ak waa koñ bi nee na nga leen ñaanal ndax gis nañ sag taqoog jàkka ji yaa fiy jëkk yaa fiy mujj gis nañ it ni ngay woore ci bëccëg bi yow mi rek yaa mën a woor mu ne moo ni day budul koor gi it rakkaa yooyu may ngeen di gis ma koy def bëccëg ba it koor laa ci boole waaw bokk yi kooku ku tax muy def ku taxal mu leen def yàlla waaye nag bu yàggee ba yàgg bu tàmbalee geesu rek lu mu ëppalee ni ñëw lu mu leen gëne seytaane yab la ci moom am ci moom bunt yàlla bu nu yàlla may yàlla bu nu yàlla wan suñuy jëf te yàlla bu yàlla may seytaane bunt ci nu itam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.